moom xam na ko wax na ko xam na ni yonent yi gënuñu nu judd waaw ñun ñépp Adama ak Hawa moo ñu jur mu dellu ca la xale ba waxoon te ngeen di ko nettali mu reelu bu ngeen lii lu mu doon xale ba papaam dafa nekk savant bu rëy boo xam ni anthropologue la di ci liggéey yu yéeme te amul lu dul benn doom bu góor bi jékki-jékki ni ko papa ci lan fu nu jóge nun mu ni ko ci golo mu ni ko naka la ñu def ba nekk nit mu di ko expliquer mu tëj jeex xale bi daal xam ne affaire bi doxul mu bàyyi ba yaay ji ñëw mu ni ko yaay nun fu nu jóge mu ni ko ci Adama ak Hawa ñaari ñu tedd borom bu tedd bind leen ci ñaari loxoom yu tedd mu ni ko te sam papa ni ci golo la ñu jóge mu ni ko moom moo jóge ci golo ni ko waaye maag yow ci Adama ak Hawa la ñu jóge yàlla ate xale ba gëm loolu dugg ci biir camarades yi liggéey waa quartier bi yépp ba xale yépp gëm ni seen baay yépp ci golo la jóge wallaay ndeysaan gëm itam ni ñoom xale yeeg seen yaay yépp ci Adama ak Hawa la ñu jóge bu ko defee rekk xare ba takk waaw xale yépp di daw seen papa ñépp waa quartier ba daje ni nañ ci sàkk pexe ñu fexe ba jàpp góor gi rekk génne ko moo ki yemu den def yépp ni ko tas nga sunu quartier bi fekk xale bee ko tas waaw moo tax dinaa ko di wax Serigne Pape Malick mi di ko wax Serigne Moustapha mi ni leen xale yiy mujj yar xale yi des na tuuti mag dootul man yar xaleel buñ ko préparé dana baax lool buñ ko préparé wul yàqu-yàqu bu rëy dana am ndax des na tuuti rupture am waaw te bu amee gis nga yi mag ñiy wax naan xale yi li xale yi laa mag ña gën a dof xale yi ma wax la ko nag waaw ku la ko waxul xamul sax lu xew mag ñi xamuñu dara ci lu ñuy wax dañuy soose rek waaw moo tax des na tuuti xale yi ñooy yar xale yi est-ce que xale yi doroge mag ñee leen yàq déedéet seen morom yee leen koy jox mais ëllëg itam xale yi nar a jub seen morom yee leen ti yar amul werante waaw